salaamaaleykum mbokku déglukat yi dellu si nañ ci seen revue de presse du jour ñu tàmbaleeg ëttu yëglekaay boobu di l'évidence mi xëy fësal ci xëtam wu njëkk na njiitu réew mi di le président Macky Sall dafa daal di joggi tànkam ci yoonub émergence ndax train express régional ba nga xamante ne ñëpp dañ doon wax ne ay gént la mujjee nañu ko inauguré démb fële ca Diamniadio moom nag mu mel ni ku daal di njuy opposition bi moo tax kenn déggu leen ci. ñu daal di tàbbi ci ëttu yëglekaay boobu di le mandat mi xëy fësal ne atum 2021 la ca gënoon a fës du lenn lu dul ab xiif deret bu daal di tuuru ci weeru mars diplomatie bu daal di nërmeelu ak njuuj njaaj ak jalgati ci wàllum koppar saxaar ba daal dina yuuxu fële ca Diamniadio bu ñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay boobu di Sud Quotidien ndax moom dafa xëy fësal ne train express régional ba kat mujjee naa tegu ci raay yi Walf Quotidien dafa daal di ne fàng foto njiitu réew mi mu mel ni kuy artu askan wi ci seen ay defin yu ñàkk teggin fële ca inauguration train express régional ba yëral yéenekaay bi ñuy wax source a moom dafa daal di xëy fësal ne projet de loi ba nga xamante ne jébbaloon nañ ko waa assemblée nationale ngir mu criminaliser lépp lu jëm ci wàllum ngóor jigéen président assemblée ba nag di Moustapha Niass moo ko jël daal di ciy teg concom njiitu réew mi di le président Macky Sall démb xamle na fële ca Diamniadio ba ñuy inauguré terre ba ne réewum Sénégal ci naataange la daal di jëm bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Les Échos jamonoy naataange boobu nag réewum Sénégal daal di toll moo tax njiitu réew mi di xamle yan jeexital le train express régional bi nar a am ci askan wi waaye ñii di opposition bi dafa mel ni train bi da leen fee mujjee bàyyi bu ñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay boobu di critique yéenekaay bii di l'exclusive moom dafa daal di xamle ne inauguration train express régional ba kat njiitu réew mi mujjee na cee am ab ndam ba loolu moo waral sax njiitu réew mi mujjee suul ñi ko doon joxoñ baaraamu tuuma ñu daal di tàbbi ci wàllum tàggat yaram ak ëttu yëglekaay bi di suñu làmb mi xamle ne Balla Gaye 2 gaynde Géejawaay gi àdduna ci combat bi nga xamante ne moo dox ci digganteem ak Bombardier moom nag mi ngi xamle ne Bombardier bésu combat bi du def dara ndax lépp lu ci war bu bus baa moom moo ko nar a def ñu daal di jeexal ak ëttu yëglekaay boobu di libération mi xëy fësal ci xëtam wu njëkk kawteef ba nga xamante ne moo am ca Médina Gounass ak fële ca Zac Mbao ndax fële ca Médina Gounass benn maamën boo xamante ne nee nañu day faj moo daal di sonal ab xale bu góor boo xamante ne fukki at ak juróom ñaar la am lu toll ci ñaari at ngir di séq ak moom ca gannaaw moom nag ba ko takk der yi jàppee ba ñu ko laajee li muy def noonu lu ko waral dafa xamle ne benn yoon dong la daal di séq ak moom te loolu li ko waral du lenn lu dul xale bi tàqalikook jinne yi nga xamante ne ñoom ñoo ko daal di topp xale bi nag xamle ne chaque fois su doon séq ak moom dafa doon jël lii di sperme maanaam ndox bi nga xamante ne mooy jóge ci moom fële ca Zac Mbao moom benn maçon moo fa doon séq ak benn xale bu am juróom-ñeenti at ci ay tabax yu yeggul ba yoon sax mujjee naa teg ci moom loxo. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.